ni leen ko defalee fële ci Alioune Seye Junior noonu leen ko fas yéene defalaatee fii ci Ngor Feugeula bu Ngor nag yaakaar naa ni dégg ngeen slogan am ci làmb muy ku jaan matt wax naa ko Alioune Seye Junior waaye moom dafay bëre koo xamante ni yàgg na ci làmb am expérience bëre ndaanaan bu ne ci làmb nee na combat bi dafa fas yéene jël lépp yan ko xale bi bàyyi koog moom ndax mooy xale moo war a attaqué moo war a xeex moo war a bëre tey Ibulaay production indi kenn koo xamante ne yaakaar naa ni yéen ñëpp bi muy bëree ay gone ngeen muy Papa Sow ngeen ànd ci wàllub entraînement tey ban yëg-yëg nga ci am ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet bi. waaw di wax ne auzu billah bismillah inna wala yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli suñu yonent bi tedd bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di la ñaanal yàgg fi loolu ak kullu waajur di ñaanal suñu maam Birahima Mengo Ngor suñu borom tax suñu si barkeem day ñaan Sénégal jàmm yàgg fi di ñaanal waa Ngor gépp waaw di wax ne bismillah dal jàmm waaw di am mbégte nag si ñëw bi papa ñëw fii mu doon loo xam ne tey ji maanaam dañ doon rêvé bëri ak moom di rêvé safurla sax pas bëri ak moom mais dañ doon rêvé toll fii papa toll si làmb ay jamono ndax papa def na fi loo xam ne tey ji maanaam fu ñu ne Papa Sow rek partout dans le monde dinañ xam ne Papa Sow c'est un grand champion de lutte mu doon nit koo xam ne tamit dafa doon royukaay bàyyiwul boppam ko xool papa xam ne sport mooy addunaam sport mooy viam di ñaanal suñu borom rek moom taxawaayam yàgg fi ndax initiative bi doon na initiative boo xam ne dafa rafet waxuma sax pour pas c'est pas pour que ne dama ko defal ko Alioune Seye suñu promotion non non mais papa dafa yàgg doon nit koo xam ne nit ku baax la ñu koy gis si kanamam di ko gis ay jëfinam waaye di ko ñaanal mu yàgg fi loolu daal. macha allah ma dem jël ki nga xamante ne mooy Alioune Seye dégg nga kàddu yu mu yëkkati yëpp jëmale ko ci yow nee na simbkat nga woon nee na ay takkaay yu bari rek nga am nee na li ngay woote ci làmb yëpp du dëgg ci yow nee na fi mu jaarale sa doomu ndey fala lay jaarale Alioune Seye daal wax naa wax a wax ba man mi doo waxal sax sama xol daa seet. waaw dëgg la xam nga moom Alioune Seye moom maanaam moom li muy wax waxu démb rek lay wax ndeysaan waaw te ñun dañoo weesu démb ñu ngi si tay xama dëgg la simbakat laa ba léegi bàyyi ma simb damay simb ba léegi ànd sa sama gars yi waa juddu suur xam nga sama gars yi waa groupe jàmm bu Yoff xam nga waa groupe jàmm bu Waxaam xam nga ànd sa gaynde yëpp di leen woo si làmb ji nag le 29 di nga wax ne moom Alioune Seye moom maanaam jox naa ko cër ba mu mat sëkk c'est pas rien que ne mag la rek mooy loolu mais li ma ko waxoon rek laa koy wax saat man damay ñëw pour lambase voilà bés boobu bésu làmb la ñëw ma pour simba dama ñëw pour lambase ndax ku ma xam ne ne man bu ma ñëwee esaat maanaam doo gis Feugeula sax waaw amaana mbër am na mbër yoo xam ne seen non normal buñ bëree noonu la ñuy tudd buñ bëree doon keneen mais man bu may bëree damay doon keneen neen voilà damay soppeeku doon beneen nit barki Serigne Cheikh Fall borom digal le 29 daal laa xam ne incha allah rabbi moom lay comprendre que ne làmb ji maanaam du topp rajo yi di wax depuis boobu ba léegi nag maa ngi ko dégg muy wax kon moom mag mi moo yeeyoo wax man ndaw mi bàyyi ma dëxañu liggéey rek waaw. mais li mu wax yëpp lan nga ci gën a jàpp ndax seetaan nga ko mu wax mais lan moo la ci gën a métti. waaw man li mu wax amul dara lu ma siy métti parce que xam nga lépp si cadre sport loo ko teg rek mais daal incha allahu rabbi man rafet naa njortu ko ne Alioune Seye maa ko ëpp doole maa ko ëpp physique maa ko gën a féete xale maa ko gën a wow maa ko gën a oos te maa ko gën a bëgg a làmb ji téeméeri junne yoon. waaw bëre moom mën na ko lool macha allah loolu dañ ko koy nangul ndax borom expérience la mais teewul ñun duñu ay xale yoo xam ne dañoo cuune dañ fi nekk ak suñu père Ibou Diop suñu coach Philippe As xam nga ak ñeneen ñoo xam ne ñuy fi xam nga voilà mais du tee le 29 incha allah bu bëree day daanu bu xeexee day daanu bu MMA day daanu te mbaj mi dina ko daal par la force. ma gis ni dafa am esprit partenaire yu baax macha allah ku général Malika nekk sa wet ku armée bu benn baraak nekk sa wet ku nu mu tuddati ku gaa yooyu ñu ci bare ku lim doo juum. waaw man sama jamaay sama or yi sama ginnaaw nii xeebu ma leen barki sëñ Cheikh Fall man ñii sama ginnaaw nii man ñii laa am ñoom fils de Ibou Birigal xam nga Ibou Diop 2 Xeeru Ngor 2 xam nga waaw man ñii laa am Alioune Seye Xeeru Ngor 2 moo ko gën a baax palmarès. déedéet waay Pal Xeeru Ngor 2 ko gën a baax palmarès. ñun ñu lépp barki maam Seera Fall yalwaanu ñu kenn ay caatu yoo tam fii Poutine xam nga ñun ñu lépp. maanaam ñun namuñu ay général bu Malika boo yëpp ay tapet lañ ñoom laa jàkkaarloo ñoo ñëpp ay ragal lañ barki Sidi Ibrahima Fall ay général bu Malika ay bulldozer ñoom ñëpp xam nañ ay tapet lañ taman Alioune Seye laa jëflanteel bu ma paree bàyyi ma leen de maa ngi seen biir de ñoom général bu Malika ñoom bulldozer ak ñëpp. mais combat bi combat mer ngemb la wala combat revanche la wala combat la boo xamante ne da nga ko jël pour rectifier
erreur bi sa doomu day. mer ngeen bu amul tey jii Alioune Seye bu daanee Siteu daf ko war a daan parce que xam nga Siteu dafa juum bu juumul woon du daanu si bés boobu noonu adduna ñëpp xam nañ loolu champion la yaa ngi dégg yee bu juumul woon du daanu mais Alioune Seye ku ne ko woon kay bëriwaat ak Siteu du ko def parce que xam na ne moom loolu da si daloon yee. moo tax mu jaarale combat bi ne dalay taxaw xaar déglu la une fois Alioune Seye taxaw déglu la. waaw ma lay wax du ma la bàyyi nga yeggali ku déglu rek dégg waaw waxa loolu. ku déglu rek Aliou ku déglu rek dégg. loolu lan la. waaw moom dina xam moom mag la xam na loolu bu dégloo dina dégg moom. waaw. kon bu dégloo nga ñëw góos. bu dégloo rek dégg. ñu tàng cër ci kaw. man moom sama làmb amul nii la amul naar amul nee la man damay bagaar ba pare door a bëre daan ndax ñun lébu ñun loolu lañ xam ñun loolu la ñu yaree ñun loolu la ñu sasee dóoral ba mu sonna nga jàpp daan. kon Alioune Seye bu taxawee nga dox ci kaw. waaw bu taxawee bu ñëwee nee na day taxaw xaar ma. moom nee na du ñëw moom. waaw bu ñëwul moom la rek mais stratégie la man sama stratégie la te incha allahu rabbi le 29 la ma waa lamb di xam le 29 laa indi loo xam ne tey jii lébu dëgg lébu pire dinañ xam ne lébu bi ñëw na ba jiili man maanaam du man fëgg la quoi mais billaay walaay wa taalaay man maanaam askanu lébu man moo ma ñor quoi waaw li ko dabee Ngor Waxaam Yoof Almadi Tarawo Mbarñi yéen xam nga waaw foofu yëpp tubaab jalaaw xam nga waaw man askanu lébu bi rek moo ma ñor waaw dama bëgg nag lébu bi mu yéeg sa kaw a kaw man loolu moo ma ñor waaw. le 29 lan lañ mën a xaar ci yow ci wàllu mobilisation rawatina promoteur bi nga xamante ni dafa tëgg làmb tuddee ko sargal Modou Lo le roi des arènes te yéen ñëpp ku ci ne xam na ne seen mbëbët mooy couronne boobu Modou Lo yor ngeen teg ko ci seen bopp. loolu amul bëgg de il baa yi nale couronne bi fooy lañ koy yóbbu si il bi incha allah rabbi te day ñëw waaw mobilisation bi nag dañoo am kilifa koo xam ne maanaam mu ngi suñu ginnaaw mu mat ñu lool fees ñu gauche fees ñu droite fees ñu kaw fees ñu suuf muy Kéba Kanté ma koy nuyu au passage waaw Serigne Marème di ko wax ne daal moom xam na lépp waaw moom man jëluma combat bi de combat am la yaa ngi dégg man mosuma toog bañ na ma fëggal kii ngay bëreel ma ne waaw man da nga may wax ma neen wool Kéba mooy waxtaan mooy waxaale mooy def lépp bés bi bésam la moom xam na li ko war. te muy si xam na ci lum la dugal. waaw doo ma bàyyi Kéba yàgg a dem làmb Kéba di mbër di champion di gaynde di garmi xam bés bu mag xam bés bu ndaw xam mbër. am na loo xam ne maanaam du waxu micro sax waaw mais jili balaa may sori damay ñaan njekk état ndax bëgguma woo bu xóot waaw fi ñu taxaw nii milieu bi ñu taxaw nii ku fi xam-xam ne milieu Xayru Ngor numéro 1 la waaw caabi da nga féete ginnaaw mu doonoon si loo xam ne erreur la ñuy ñaan suñu borom état bi fi tegu nii ku su mel ni monsieur le premier ministre Ousmane Sonko Khoureychi Thiam suñu dëkkandoo ñu ngi koy ñaan njekk ngir yàlla war suul yi ñu dimbali ñu si dossier boobu noonu ñu saytu ko ndax buñ ko saytoo rek dinañ xam ne li erreur la woon mais xeeru mi maanaam luy dox si sécurité lu ne moom mu ngi si biir du mas a violer loi barki maam Serapha loolu moom maa ngi koy ñaan yàlla waaw. ñu ngi lay jaajëfal. ñu ngi jaajëfal baax waaw. di wax ne nag maam Lamp waaw Far Yaram borom Tanger waaw Lamp yow moom sunu borom lañ lay bàyyil di sant ñëpp di gërëm ñëpp suñu équipe bi nag gars yëpp nañu am combat. bu ma limee damay juum mais ñoom ñëpp yal na leen suñu borom may ndam Lirou Diane day bëre le 15 Birigal day bëre le 22 xam nga Fizey bu day bëre le 25 man damay bëre le 29 comment dirais Siteu day bëre le 12 Ngor day bëre le 31 décembre di ñaan ñi amagul combat nag yàlla suñu borom may leen Xeeru Ngor combat am léegi mu taxaw waaw ñu ngi siy waxtaan ba d'accord nañ si prix beneen mbër mee des waaw di ñaanal ñëpp nag di ñaanal presse bi di wax ne lii yombul daal waaw ñun ndaw lañ yoo xam ne defaguñu dara si làmb buñ yaakaar ne dañ fi def dara rek ñuy nax suñu bopp xam nga nañ jël suñu bët teg ko si grand yi xam ne tey ji maanaam def nañ fi dara te teewul ñu ngi wàcceel seen bopp xam nga fu ñu leen woo ñu wuyu waaw lu Sénégal soxla maanaam ñu taxaw si lu doomu aadama soxla si lu baax ñoom ñu nekk si xam nga yëguñu succès yëguñu dara ñun mbëri ndaw yi damay ñaan ñuy roy si ñooñu tey xool si ñooñu noonu tey wax ne kat ñun ak journaliste yi ñoo bokk job bi sans journaliste du dem journaliste sans ñun duñ dem waaw kon li dafa rafet dafa nice di ñaan kat suñu borom waaw le 29 gars yi ñëw jàpp si bés bi bu ma limee damay juum ndax bés bi ndaw moo ko tëgg ndaw war ko bëree xam nga te drapeau couronne la roi des arènes te loolu am na loo xam ne tey jii maanaam waaw junju la rek mais incha allahu rabbi du yàgg dara fi ay at yu néew couronne bi day ñëw fii si lébu gi bu neexee suñu borom jaajëfati jaaraama jili
Mansour man na jërëjëf mbokk yi comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ñu leen di jaajëfal bu baax ñu ngi fii ci plage yi nga xamante ni mooy Ngor ni ñu ko defee ci Alioune Seye Junior noonu lañ fas yéene def ko tey fii ci Feugeula bu Ngor waaye ginnaaw loolu dañuy jël ki nga xamante ni tey moo indiwaat xale yi wan leen li nga xamante ni noonu lañ mën a def ci wàllu sport muy Papa Sow ñu nuyu ko bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi ñoo ko defee woon fële tey defaat nañ ko fii ban yëg-yëg nga ci am macha allah. waaw Baye Jil ñu ngi leen nuyu di nuyu sa mbokk yi fii teew yëpp di nuyu tamit waa Ngor yëpp di ko teg ci loxo Feugeula Ngor bi nga xam moo tax a déplacé ak écurie Ngor bi yëpp quoi di jaajëfal ñëpp nag di profité rek di nuyu internet yu ñu suivre yëpp di ñaanal ñëpp fu waay toog yàlla na yàlla defal jàmm quoi. noo gisee xale bi tey. waaw macha allah bi ko gisee gis naa ni yokku na daal te sportif bu nekk da ngay ñaan yàlla bu la gisee at bi soob ñu gis yow yokkute daal mais balaa loolu nag damay remercier coach yi ma fekk fii ñu bil ñu bunt yi ba mën ñoo bàyyi ñu mën a liggéey ak booy yi te ñu fekk fi un très grand champion koo xam ne ba nekk xale ba nekk mag dama koy bëggee muy Père Ibou dama koy sant depuis 92 ans la wax nag daa fa chef d'état ma koy seetaan ba tey kon loolu yàgg na mu nekkoon champion mag a mag yor xale yi kon boo fi ñëwee nag mun ñu fi wax lu dul mun ñu fi wax dara moom nekk na lépp coach bi ñu fekk fi nekk na lépp ci làmb ji macha allah ñu ngi koy nuyu di nuyu ñëpp jaajëfal ñëpp dina bon ñu daal gis nañ sa waay am na yokkute bu baax a baax di ko wax mu gën a góorgóor rek làmb mi ci kanam quoi incha allah gis naa nga tegal ko ay polo gis naa ko macha allah nga def ko guj jàpp mu dóor gauche droite gis naa nga jàppanteeg moom ci wàllu woowu loo sentir ci moom waaw macha allah moom cardio bi baax na daal testé naa cardio bi macha allah liggéey na bu baax a baax ay entraîneur am côté boxe tamit am alhamdulilah pale tamit neex na macha allah quoi di ko wax ne daal bon am na avenir ci làmb nu góorgóorlu baax a baax quoi waaw kon ñoom ñaar ragal nga journée le 29 décembre dina métti daal mënul yomb xam nga mënul yomb ah kii dafa jël revanche par procuration Alioune Seye dafa duggoon fii am fi ndam ci Siteu bu Ngor Feugeula tey ñëw furli xaritam war a men ngembul xaritam war a jël revanche xaritam kon combat bi mënul yomb ci waa Ngor yëpp xam naa ne bon dinañ mobiliser pour ñëw mën a jël combat bi def ci fulla ak fayda daal waaw ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal waa Ngor yëpp di champion kontaan nañu gis nañ taxawaay bi ak cër bi ak respect bi mooy li ma fekk fee laa fekkaat fii ba fekkee fee yar ak teggin laa fekk ci écurie boobu yëpp mu ñëwaat fekkaat fi lu mel noonu di wax ni sportif amul discipline rek mën nga percer mais doo yàgg boo ñëwee xool say coach yu lu lay yan nga yanoo ko lu leex nga def ko ci yar ak teggin loo bëgg ci sport di nga ko am moo tax gis naa ko fii ma leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla dafa leen carrière bu macha allah quoi di leen jaajëfal écurie Ngor yëpp nag di nuyu nag sama père Ibou Diouf bu baax a baax moom maa moom daa yàgg quoi jaajëf waay jaajëf